mam waji may ñaan ci taxaw may def présentation mam xassma ci kanam nit waye gis nga bama comme bédjé mbé ah sori ya comparé nga nak sen de jalousie la xalé yépp koy def mais nga naxanté mom li nga bëgg mi do man taluma ben affaire bu ñak fayda ya ko wax sa yaay dama ko bëgg té bu féké ni man suñu relation man ak mom dafa nara yak sa digënté ak sa yaay man je préfère ma baye alhamdoulillah kafo je t'assure ba nga dalé wax ba légui nak yaa ngi doga wax luma neex ak luma mën dégg ay chapeau li nga ma wax ni yeb mom nga fa def definitely ëppul tamit no way koku buma def won nonu duma toj rena man il fallait ma def nonu bop bi di toj lan ma ni gudigo ak yeb man la dream mané bu doon man sax man yo lay faral di gënt ba bëcc Aïda man ngay tromper Aïda man ngay djima humilier avec ce mec en plus mais Aïda yu yama bête li musuma ko ñakaré ci yow kérok bama la gissé avec ce gars mais non li djogé ci man dotul ñëwati mu Aïda ñak nga l'ancien Malik t'as même pas mesuré la violence de ton acte dimbali ma la wax waxal ma luma def defuma dara xam nga jor jor moy xatam bi leen fi daan sétsré biñ fi dëkké waaw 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 ba jamm lu ko da jamm ak salam aminata de da dak jor keureuf ndax neena jor dafa intéressé wu ci cheikh nopp dal ci na nak ay wa bonjour papis eh fant lu def fi xala ci jëkër nga la yow la doon xaar ba jamm l'autre jour ma nga la koy wax bayil dima wo téléphone tu es une femme mariée yow musuma bëgg en fait sama alal nga ma topé won ya lo et même sou nekké lol la dang koy téré fa c'est tamit may xol heure bu ma neex ma def ko et puis nga gaw juk dem togali ma reer nga gaw nak dama yakanti muñal kafé bi may nan xorom la may saaf ndox bi may nan kani la may saaf man dara safatuma dundugi neexatuma suñu xol jeex na ñun ñaar ñoo ko sekkoon ca ba ñuy doon.